You can't shuffle
الأسرار من ملكوتها فيأتي عليه الفيض من عالم العين ومن العجائب والغرائب جمعت باي حرب الأبيبي حبيبي حبيبي Voilà, la fin de la main.
Ne dengo tero al Quran. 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 Ne dengo tero al Quran.
ne wax di gëna diis ci wax yi ne wax jo xamantene mo gëna mag ci wax yi mom lañ ci amé ne mom lañ ci amé te mom lañ ci déssé te mom tamit lañ ci déssé te lañ jox yéne nabi sallallahu alayhi wasallam yépp né na alquran mo ci bu doolé te lim ñu bayé lépp nak né alquran tamit mo ci bu doolé wala imam né ñu sant yalla bu doolé né yalla yombal nañ ñu ñu téro xalé bi téro lu sunna né na ndax té li wosé bo xamanté yalla suñu borom moko jox jambi bula yombalé di santé yalla ci limna wursagal né bula yombalé santé yalla ci limna wursagal né lu ngeen bu reey la né loolu ngeen bu reey la amna ñoo xamné yalla jox na lu mel ni né na amna ñoo xamanté yalla jox na lu mel ni santé wuñ ko yalla té loolu wañu ci nguru yalla dara kon nak ñun buñu yalla mayé li sa suñu buñu ko joxé né sa suñu buñu ko joxé luñu dé xalaat rek luñu dé xalaat rek moy li ci war moy li ci war ci sunna loolu ngeenel né loolu ngeenel la may bu reey la té loolu may may bu reey la dara mu na yomb ak yow né ngeen na dara mu na yomb ak yow dem defu ngeen loolu amul solo nga dem fogg né loolu amul solo way hidaya moy ngum né la war hidaya moy ngum bula ko yalla ne bula ko yalla sunu borom maye ne santal yalla ne lolo ne yalla may ñaari bo bi mo do ñaari bo yeb ñu dajé ci kaddu ñu dajé ci kaddu jëf jëf ji dembal won du tay ne na lolo yi dembal won du tay ne na diine bi sunna bi sunna bi ben la ada yi baax yi tamit ne ada yi baax yi tamit ben la yeneen di dum ñewé da yeneen di dum ñewé ada yi baax yi fi fek ada yi baax yi fi fek daf ko fi bayyi daf ko fi bayyi saxal ko diko def diko def ak ay sahaba ak ay sahaba di dem ñom ñu bayé ñuko nonu ñu bayé ñuko buñ ko topé rek né na buñ ko topé nak ba té di wacc yoon loolu law ci kéri kélifa yi né loolu mo law ci kéri kélifa yi né sëriñ jobor buñ dajé tay ci place né na ba sëriñ jobor buñ dajé tay ci place law ngi yo ngaay né do am ngiro ak ngaayo li ñoo def dajé ci kaddu dajé ci kaddu dégo ci kaddu dégo ci kaddu dajé ci jamo dajé ci jamo do sa ro ci jamo loolu sant yalla bu reey la suñu kaddu may duñ ko mëna gudal bu baax imam ne kaddu ko mëna guddu bu baax dem jobor bi lañ dekkal fi dem jobor bi lañ dekkal fi jobor bi tamit yalla jox leen jobor ne jobor bi tamit yalla jox leen jobor mokay baye ko fu nekk ñew ne la mokay baye ko fu nekk ñew ne ngay sant xalé yi won seen kilifa ne won seen kilifa ne xalé yi fetu ngeel xalé yi fetu ngeel xalé yi baye ci yoon bi leen tenk ne la xalé yi baye ci yoon bi leen tenk ne la xalé yi tamit ci sirat gal mustaqima duñ xamla ci gox gi ne li xalé ci gox gi ñaari bor yeb ne ñaari bor yeb di len ci tew te juma ji te juma ji mo sey julé kay mo sey julé kay waxtu bu nek te waxtu bu nek ngi jogo kilifa yi mi ñoy jogo kilifa yi ci gox gi li nit ñi jog rek ne li nit ñi jog rek ñu and ak nit ñi dañu and ak nit ñi xatiando doro no kon lolu sant yalla mu reey la fu mu sédé ko mbolo ne lolu imam neena fokk ñu sédé ko mbolo mi sant yalla mu reey imam neena lolu sant yalla mu reey la lepp lu war tamit ci ngenté ne la lepp lu war tamit ci ngenté yalla yombal nako yalla yombal nako ñu wara feñal lu ci kanam ne dañay feñal lu ci kanam ñu ko wara feñal ñu ko wara feñal dinañ ko feñal dinañ ko feñal amna ne wando ngeen ne xamna ne wando ngeen dañay ngeen ci seen dom way so sekunda tamit ñoo leen may soxna kon lolu sant yalla la ñoo ak wali bay ne bo ñe ci papa ji mo ci bopam mo ci bopam way baye mo fi wali ndey mo fi so ñe ci wasin wi way li baye mo fi ak wali ndey am tamit ñum fi so ci jetaay bi ma me la lo sant yalla la bu ngey yokute rek ne buñ bu ngey yokute ne sant yalla yalla ne bo le ma santé rek ma yok ko ne buñ gisé xiwal lan moy wal suñu borom ci xewal bi ñu jox ko
ne lolou rek mo ñu dimbalé am nañ xéewal lan la ci yalla mom lan la ci yoonte bi mom demale cadeau Imam yang ini. Imam lo yang ini. Ne xaaral kon mu gatal wax bi
Ken du ko defleentay mom non
Adam Tal. Kubahla. Kubahla.
Nena ko muna dimbala yayam la taxawna sa keur ga taxaw yayi ne taxawna sa keur ga taxaw yayi gis na ko tek na ci muna gis na ko tek na ci ay beutam yalla ko yalla ko dara muna mu ko jegalu ko balu ak diko balu ak té diko santar té diko gëreum té xamné ku bax la suñu rakay yi pa babu ci ayna ci ñoom royna ci ñoom baab du waxi nopi ñun yalla daf ñu dimbal dañu am kilifa yu ñu yar néna ñoom yalla daf leen dimbal dañu am kilifa yu leen yar néna ñu yar ci siratul mustaqim néna ñu yar ci diina l'islam suñu fa bañ dere serigne bi bañu yobuko yaay bi ko togal mu jangale ñu def bañ fer jangale ñu alcorane bañ toxu deka buñ musa nek la buñ deka lijeenté moy fu daara bi nekka bañ nekké bir kama paal yu sisé mo leen dañ jangal alcorane leen rek la bañon jangi daara yu guddi ne leen rek la bañon muy jangi daara yu guddi ne guddi dañ wara school ñu yaré ci islam né leen yaré ci islam ñu yaré ci jang né loolé leen yaré ci jang daf ci taxaw ñoom ci daf leen ci taxaw lool suma ay na waxé nopi né yaar na waxi nopi ku baax ku bëgga mbokk né ku baax ku bëgga mbokk la né nijaay bu ñay mi ma so gisé mu fonk na suma ay la ko gisé am mbokay mo dem fa né so gisé mu fonk mbokk ci yaay mak papam la ko gisé waye nak mom rek bayam la dafa bokka soye waye dafa bokka yaayam ay la gay ak dasi ak dasi ak mam tako ak mam tako ak ya mam tako ñom ñepp la wala bo dafa bokka suma ne ci wala wor wa bokka yaayam wol ba ci ko wat bokka bayam ci baw da njay amar njay xara ramasa joshua man wan bi ci kawol fofu na mi dafa bokka ñom motax mu nan bayam bete bete la njay mo ne ko khalifa te do deug la suñu magan ci biti nak ne sen magan ci biti nak ami sosé ne ami sosé moy taw ngay ñay mu ciat mu jigen mu ngi tok ne ngay ñay ciat bu jigen adara tu mu ci biti makal la joge ne wax ko mu ñaanal ni momi siari di nabi joge fa lu yagul dara tan bi ni ay ma fo de kaba fi yalla gëna yagal ye ko yalla yalla gëna ay fanam waye ñun ñepp gis nañ ko ci society ne na taxawa ci society ñepp gis nañ ko du tan xam lu imam du tan xam lu mu Sayo deme ci juma ju fa xew mu ko organize very nice taw ci taw bu correct wa Ousseynou Fona ak Hassan Fona Sen mag nak Habib ma momo defon America Sen mag Habib momo defon America ak Dice ño bokon ben complexe ne ñom ño bokon ben complexe at least 25 years yar fu ka ta juro ma lool mom ne de do wax bu de fa layem ala mo mfi rek xalu mfi dañ de bëggu ñoo imam yi ñu de fuga li na wax né ñoom du imam ñoo né ñoo né ndax imam ñoo gul lo am imam fo de kaba imam assalamu alaykum kéro ba ñu tak tak bi mako jotali mi kéro bay koy takal ñu wax waye dafa bëgg 1 minute rek mu la ñuy më mborom di waxal waxal nañu ne ki len di waxal waxal na len moy Ousseynou Foune mo wa foune la moy limu bëgg wax moy lolu waxuñu ko xamna xel ya fatu alcorane bi jang ni ne alcorane bi jang ni la tax ñu jang ko ne la tax ñu jang ko moy xala bi juddu mom lañ ko lalal yalla ni ñu toge ni di jang alcorane yebal ay malaika ne dem leen deglu ni gaay di def gaay delu ci mom ne ko ñu ngey jang li nga bëgg wa ñu ngey sikkar li nga bëgg yalla ne leen dem leen gennel leen
Je suis un homme. Comme Sondella, Wital, Bati Juromiara Sama, Loluna, Soko de Fale, Kalabu Judu, Galala Kolor, Galala Kolor, Dinga Gis, Sumage, Mubage, Sumage, Amdine, Namdine, Nekuba, Nekuba, Nekudu Moyal, Yepam, Bingo to Alkuran Bomokoyar, Bobo Bola, Bobo Benela. Benenbi Imam Sede am no Imam Sede lol donc doyna sede wone ñom ñi ci jakkaji lañu dulé nit nak luñu lané da nga baax bu né da nga baax no muna def lo muna am dem ci neeg yalla boy dem ci neeg yalla bo furul dem yo baax uyuwul so uyuwé nit mu né da nga baax do baaxulo dama uyuji yalla Je vais vous dire. Kale bi ñu ko tuddé Fatuma Tandong nekki ko tuddé né ñu ko oyé ya Fatou Diaté bi sen yaay way xalé bi mu ko tuddé Fatuma Tandong yalla dundu ta barké yalla mu la tendé ak bay imam sallallahu alaihi wa sallam baba Amen. Yalla ken la Yalla kenna la borom be pur Yalla ay pur ye pur Yalla ñaan meme bi Yalla
ko yalla def mat ko mak mu am barke def ko julli ñu am ñu am nak yaay ji ko def yo sister le ko tudé adi woné bu man ma woné mi ci ñuko may wala ko dama ñu ko soñu bu jaay so ñu ngi leena ñaanal mo mo jëkëram yalla ñeen yalla defal tawfiq so de ci sétane ci ba bala yo ko wursal bi hi wal nadal sen jabo man may yaay adam sek man ma yaay adam sek yalla ngom ñoo ko bena bay man ma ñoo ci ngir tari tay ngir adam daf mako yigal legi nak li ma def rek moy ma ñaanal bir bi yalla dudate barke yalla dudate barke yalla ko yalla boole ci kilifa yi rew mu tewen ba na tewen sa ca kanam elek yalla ko yalla may def borom barke def ko borom borom bur sak ci rew mu barke mo ba ci dafa Yalla kenn la Yalla kenn la borom be Bur Yalla ikuru kurye Bur Yalla kurna kurna Yonen di sangla Yonen di sangla Sangla Uwe di la jalbay Lige na nek ci kër dina wacce sanké dina défar da yaay dana jur ay doomu jigen baye ko ko ne dem sa kene waye adam jël yeb risque ko so waxere mu ne mu nu ma taxu keram pare na duma dem baye fi suma borobi bi suma yaay ma ko taxo ana lol neex na motax ñu ne ñun doom ji tituñ ci ragal ci ngolé so sa mi tok ñun tituñ ci mom ragal ci nga nek na ndeke lu baax ñu ko buñu ndeke ñun yaay lañ la jox ngolé ne mo dam wara def rek def na ko ko ni la ñaanal yalla yalla la xel nga ko bay ko en amu xarit yaay mo ne amu xarit yaay am la won ko yaay dafa dem am curious plus mo ne amu yaay am daf ko dampal bem am curious ya togal man am fa mo ne togal man am fa mo ne ko yaa li ko bana mo ne ko na def ko to bi amu di war togal man am ba mo tan day san bi yalla dogal le lim dogal ci fos mo ne fos and bi yalla dogal lelim doga mune man ki mane ko amu muñal yalla baxna mune ko amu muñal yalla baxna bi ñewé metaw bi ñewé metaw da fa la mane ko ñu wacce tan bi lu di gërem di gërem goli mune golé ñu la gërema di waxon dem ra bi ñu ci kër bi dama ko defo golé mune bi ñu ya defo gol ñi ñu gisé ñi mune ko ñu gisé ñi ñoko ka né bay way ñu rek dénalé ñi ko wa do len di balal deglu di nga be tay wañu passé rek gën mo ne ko u passé rek gën so ñewé dang fay fék sa mak mo ne ko so ñewé fék sa mak muy mu ndaw muy mu ndaw ma ko yar sa kel sëri wa bu fa def tool lu baax do sey kel sëri jël mu ndaw indi ko saraka wa wa de na ala yé baba ñoo mané ko ngeen gën jappo mo ne ngeen jappo ya mu ndaw won ji dafa lëj mo ne ko aduna dafa lëj ko so len jappo so len jappo mo seytane dina seytane dina len mun way mu ni dega dega nak mu ne nga dega nak kaddu goné wa top ci gana mu ndaw top ci gana mu ndaw rek mune musu ñoo ñu ne len ta ate len mune musu ñena ate mune musu ta am ci yalla bu am mune du sey am
Adam,
I'm
Mana kau baca jangan ini baca.
masala Ah, ouais,